ñoo ngi nuyu sunu magi taalibe yii sëriñ Saliou Ndiaye Touba ñoom ak sëñ Saliou Sow ñoom sëñ Xaadim Touré sëriñ Bàcc Touré sëriñ Fallu Fay ñoom ak magi taalibe yëpp sëriñ Abdou Ndiaye ñoom ñu ngi leen di nuyu sëriñ Abdou Ndiaye nag yow bokkoo ci magi taalibe maa yow moom ñoo bokki bagage bokkoo ci ñi may wax naan mag ñi ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di sant bu baax a baax noo ngi nuyu itam jigéen ñi nga xam ne ñoo toog sànq bi sëñ Sonia bu Sarr di wax bay wax misaal moomu ci añ bi dama fay gis ñaar ñoo xam ne moom mën na maa waat nañ ca ñi doon indi añ ba ca lañ bokk muy Xadi Ndaw mi ak Jatu Ka bi mu tuddee soxna Xadi ne ba ñuy indi añ ba ña taxaw ñooñ ñaar moom mën naa waat ne ci lañ ñoo ngi siyaar jigéen ñi ñëpp di leen ñaanal jàmm ju yaatu lool ak xéewal di rafetlu seen teewaay fii man nag samay wax ci sant Serigne Saliou rek yaakaar naa ci lay tàmbalee ci lay jëm ndax man yaakaar naa ñii fi teew mënuma leen a soññu waaye sañ na maa sant Serigne Saliou moom ndax Serigne Saliou kat def na ci nun loo xam ne xaw ma ku ko xamul waaye nun xam nan lu mu te mag ñi fi teew nga xam ne fu ne ànd nañ fa ak sëriñ bi lu ne ànd nañ ko sëriñ bi def ko mu am nag lu sëriñ Saliou waxoon loo xam ne wax na ko ñu bari waaye dama ciy jël ku ñuy wax sëriñ Aliou Cissé ca daaree got daf koo woowoon da leen a woowoon di leen soññu di leen wax ne na ngeen xam ne man na ngeen xam ne ko xam fi may bay laa ndax fi may bay de damaa fekk fi Sëriñ Tuubaa rocce woon goppam ba falaa ko roofe waat di bay foofee ma ko roofe woon di bay nag falaa leen di bayloo yéen itam kon na ngeen mën a waat ne fi ngeen di bay mooy fu Sëriñ Tuubaa doon bay kon nag koo xam ne sunu borom taw feexe na la ngay bay fu Sëriñ Tuubaa doon bay yaakaar naa la lay dese de xanaa mooy nga xam sa bopp xam sunu bopp moom war nanu ndax Sëriñ Saliou déggoon nañ mu wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def la Sëriñ Tuubaa defoon ca mag ña kon mag ñaanoon ak Sëriñ Tuubaa de bi Sëriñ Saliou maanaam njabootu Sëriñ Tuubaa gi biñ ñëwee ndax tey ci misaal boo xoolee Sëriñ Saliou bi fi Sëriñ Tuubaa di bàyyi ko ci du mag ndax mu ñaar fukki atam lay toll wala mu manqué ko tuuti ba nga kon koy nee na fukki at ak ñett kon kooku xamul ci saayir ci Sëriñ Tuubaa maanaam man jàpp ne xamul ci Sëriñ Tuubaa lu bari waaye bi mu ñëwee dafa dem fekk ñi nga xam ne mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa mu ànd ak ñoom di laaj nu ñuy jëfe mu di ko jëfe lu ne bala caa dugg dana xam ne Sëriñ Tuubaa atte woon ca loola mu jël ko di ko atte woo moo tax mu xam ci Sëriñ Tuubaa lu kenn xamut ndax ña fekke woon jamonoy Sëriñ Tuubaa kenn ku ne xam nga ci mi ngi mel ne tey ñu ne Sëriñ Saliou Sall Ndiaye Touba mi xam na ci Sëriñ Saliou loo xam ne Baye Sall xamu ko waaye Baye Sall xam na lu Sall Ndiaye xamut moom nag day ñëw ci Sall Ndiaye ñëw ci Baye Sall boole seen ñaari xam-xam ya daal di xam loo xam ne ñoom ñaar ñëpp kenn xamu ko ci Sëriñ Tuubaa loolu lépp nag ak itteewoo moo waroon mam ak itteewoo gi mu itteewoo woon Sëriñ Tuubaa ak ndigal lu dane woon nañ xam ne lii ma nekk ci yéen maanaam lu ngeen ma séen na ngeen xam ne lu ma dab la waaye yéen ñii yéen Sëriñ Tuubaa ci yéen la ma digal maanaam sama liggéey ci yéen la kon loolu mat naa xam kon nan xam ne mag ñaa àndoon ak Sëriñ Tuubaa njabootu Sëriñ Tuubaa gi biñ ñëwee dañ leen a jël boole woon ak maanaam ànd ak ñoom luñ bëgg a xam ci Sëriñ Tuubaa laaj leen ko ñu wax leen ko ndax am na ci loo xam ne saayir la mënuñu koo xam dara bu lañ leen ko wax kon nag yéen ñi nga xam ne yéen àndoon ak Sëriñ Saliou itam nañu xam suñu bopp Sëriñ Saliou waxoon na ne na ngeen xam ne mbir mi aw yoon la te yoon wi kenn gënu ko koo xam te yoon woowu nu ñuy waxee nit ba mu xam ko waxee nañu ko ñi bu dee téere yi Sëriñ Tuubaa jàngal na leen ko bu dee waxuma la dara waaye da ngay toog sax nit ñëw nga bëgg a jug def nangam mu ne la toogal da nga ñàkk fu la waaye ak moom doo nga yem loolu ba mu koy wax bëgg lu naqar nit wala bëgg lu leen nit taxut waaye bëgg nga xam sa bopp a tax nit nag balaa mën a jëriñu day xam boppam boo xamul sa bopp ku la war dana la war ku la war dana la war te na ngeen xam ne li ëppoon solo def ngeen ko fi mu ne sant Sëriñ Tuubaa dong moo leen war ak fas yéene xam yoon wu Sëriñ Saliou doon teg nit ñi kenn gënu leen koo xam
te yoonu mooy way Sëñ Tuubaa doon tege nañ jàpp ci loolu kuñ ko bokkaleel ànd ak yow kuñ ko bokkaleel balaa la nga am te ànd ak Sëñ Tuubaa ànd ak Sëriñ Saliou ci lépp ñu doon teg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin ama baxdu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ginnaaw buñ sante yàlla di julli ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi sant sunu yaakaar ja Cheikh Saliou Mbacké ginnaaw boo xamee ni may nañu ñu teewe jataay bii waaw te naga ni si démb mu fekk na fu sori waaw ba ñuy yaakaar naa fan déparé ca tool ya ca Taïba Santhi boobu min wi jot na daanaka ngir bëgg a fekk si jataay bi tànq ci xéewal yi ndax jataayub leer la jataayub xéewal la jataayub tawfiix la jataay la boo xam ne ay góor yàlla rek lañ fi fekk buñ jàkkaarloo ñoom dañuy bëgg lool waaye ñoo ngi nuyu mbokk yi fi nekk yëpp ginnaaw bu ñaanalee Cheikh moom Serigne Saliou suñ borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi ba ci Cheikh Mamadou Mourtada waaye di ñaanal soxna waale itam ba ci soxna maam Fatick soxna maam Boussa ñëpp di nuyu mbokki tërbi yi di ci jiital Serigne Abdou Ndiaye di teg nuyoo bi ci loxoom ak Serigne Mahmoudan jiite mi nga xam ne moo tax ñu teew fii muy social bii nga xam ne day sunu alal nun ñëpp muy loo xam ne dañuy sof rek ci li fi sëñ bi sosan muy taxawanu alal birri wa taqwa wala taxawanu alal ismi wal udwan dimbalante rek te yàlla tax te bañ a dimbalante ci def bàkkaar wala noonoo kon ñun ñëpp ñu xamee ko noonu xam ne li ñu fi indi mooy loolu waaye itam ñu deltuwaat ginnaaw tuuti itam di nuyu sunu mbokk yi fi teew yëpp Serigne Saliou Sow ak Serigne Abo Guèye jaar nañ fi te ñoom ñaar ñu nekkan suñuy jëwriñ ñu leen di nuyu lu bëree bëri di ko def nuyoo giñ ko daan wax rek nuyoo boobu bësal goo xam ne bayuñ ci kenn di wax ay suñu kàddu rek ci njiital sunu jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi muy fu fi am réew nekk lu génn Sénégal te sëriñ Abdoulaye Samb ak sëñ Moustapha Gaye sëñ Dame Diakhaté sëñ Mor Faye ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp ci seeni kàddu la ñuy wax ngir santaat yàlla bu baax ginnaaw boo xamee nekk nañ bànqaas boo xam ne ci Majmahun Nurayni lañu bokk loolu yaakaar naa sëriñ Abdou Ndiaye xam na ko bu baax a baax boobu yàggul rek feddli na ko muy wax ne feddli googu mu ko feddli noo ngi ko ci sant bu baax di wax ne nun alali Serigne Saliou lañ waaw ni ko ñu ñëpp waxe rek di ko sant bu baax di fas yéene ànd ak yow yéen liggéey bi fas yéene def rek la nga xam ne noonu la ko daan waxee yaa rabbi ij'alil muridina maha fi hisnikal hasini wa samlaj maha jooje mu doon wax loolu rek ci la ñuy woo mbokki dongay tër bi yëpp ñu àndandoo jàppoo te bañ a xëccoo ndax noonu ko Serigne Cheikh waxee woon rek dañuy andil échec te échec moom ginnaaw suñu borom moo wax ne bu ngeen tàqali ko échec da leen di dugg kon ñu gën a booloo gën a jàppaat gën a kenn ku nekk rek fa nga nekk nga ngoy fa ngir ñu mën a wéyal li nga xam ne moom la ñu fi sëñ bi bàyyil muy ndonal loolu waaw ndax donga yi ñoo doon alalam kon nag ñu leen di xamal ne daal ci turi suñu jëwriñ yooyu fas nañu yéene sunu ñin bokkal ndey ak bàyyi waaw ndax jataay bi de wax dëgg yàlla ñàkkan koo teewe moom wax dëgg yàlla nu ko defan dana xaw a yéeme lool waaye nag lan bàyyi ay yitte yu bare lañ bàyyi waaye ngir bëgg a teewe jataay bi rek ngir jàppe ñëpp waaw ñuñ bokkal ndey ak bàyyi di sant jigéen ñi itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi wax dëgg yàlla ñoom itam ak soppe yi ñoo ngi leen di woo di leen soññ ci liggéey bii fu ñu jégge sunu kàddu yi sunuy kàddu di wax ne noo ngi ci nos boo xam ne noo ngi sàkku yéen ñëpp ngeen ñaanal nu ci rek nu gën koo mën a gën a mën a tënku ni ko sunu mbokkit
taalibe yëpp di defee ndax la ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci Serigne Saliou ñooñee lañ aman Serigne Saliou wax dëgg yàlla lim nañ sonne woon ci seeni donga ku ne xam na ne Serigne Saliou lim daj ci ay dongaam buñ ko waree njukkal rek danoo war a ànd bokk pas-pas bokk yéene te yéeneente jàmm te di dimbalante lépp nag dimbalante nag moom dafa yaatu lool waaw du yëkkati dara rek waaye nag loolu ci la bokk ak wax ju baax ak di dimbale nit ki bu demee ba génn ci biir mbooloo mi ñu indiwaat ko loolu daal xam naa ne kàddu yi du gudd waaye foofu rek la ñuy waxee suñuy jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi fu nu fi waaye dégg daal nga ñëw jàpp ci nos boobu nga xam ne dañ koo nosu tey wax ne itam kër gi moom benn bopp rek moom moo ñor sëñ bi kon nag nu fexe koo def benn bopp bu ñu ko defee benn bopp rek comme nam ko daan misaale ci saxaar yi rek boobaa dañuy mën a dana dem te duñ am coono jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullah bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahabati wa man ixtafa bi atharim ila yawmi ddin mbokki jullit yi mbokki taalibe yi sun mbokki pas-pas yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di am mbégte bu baax ci jataay beeg ni mu demee rabba inna hudaka wa ayatika nuurun tahdi bi man tashaa'u jub yàllaa ko moom waaye li ciy yóbbu nit sekkare la boo xam ne ci yàlla lay jóge te xolub ku ko soob la koy tàbbal nga di ci nanguti doo ko sañ a wàcc waaye jataay bi ni mu demee ak li ci rot ci njariñ wax dëgg yàlla ndimbal la loo xam ni fooguñu ko woon te dal nam xel te wone naw yoon ñu ngi jiital ak cant nag suñ kilifa yi fi nekk muy suñ jëwriñ yi ñoom sëriñ Saliou Ndiaye sëriñ Baye Sall sëriñ Fallou Faye sëriñ Khadim Touré sëriñ Bàcci Touré sëriñ Mor Cissé sëriñ Mam Mor damaa bañ a lim ñëpp waaye yéen de seenu teew ci jataay yi daa bari lu muy àtte te it buñ sañoon jataay buy am danañ leen fa gis teew day wax noppi day wax wax itam day wax xalal fas yi si sukkóor dëgg la yonante bi alayhi salaatu wasalaam ay waxam bëriwul woon waaye ay jëfama bari ba li muy firi ba ndëgë ni moom la ñuy jàngat point par point te mënuñu koo découvrir moo waral jataay yu mel nii ngeen teew ci mën naa lijjanti lu bari fi toll seenu teew day indi saxal day indi dàq tamit moo waral buñ sañoon lépp lu ñuy def di leen ci gis dëgg la yëngatu yi ci xale yi la ëppee waaye itti woon nañ leen lool ci xalaat ak di leen gis ci suñ kanam ñu ngi sant bu baax a baax sëriñ bi sëriñ si Ahmadou Mbacke ak rakkam xanaa bëgg a leeral rek ni itti ji nga xam ne ñëpp a ko am moo xam muy sëriñ si wala muy mag ñi wala mooy xale yi mooy lu ñu boole ndax njariñ ñun ñëpp ku ne da koo am te néewaana ko dajale lépp te lépp lañ ittiwoo moo waral bu ñu sañoon mag ñeeg xale yeeg jigéen ñeeg ña fa yàgg ak ña fa yàggut ak soppe yëpp daje ndax léegi mën nga cee for benn baat wala benn gendeek koo xam ne amaan na la lay jëriñ àddina ak alaaxira lépp ca lay ne te loolu daje ba amut du mën a am moo tax sëriñ si koo ci dem lépp lay njëkk a wax mooy nañ ànd seytaan nag moo bëggut lu baax ànd ndax dégg kàddu wala gis nit xam la ca xolam ñi ko yàlla may bëriwul yaa ayyuhal lazina amanu istanibu kasiran mina zanni inna ba'da zanni ismun waaw comme loolu lépp dañ yombut a xam te ñun li ñu sëriñ bi yare te jàngal ñu ko waskur mahasina ma fihim isa zukiro wala tahib ahadun minhum bi ma fiika li baax rek mooy loo jàpp ne mi ngi ci yow ci baax sëñ Saliou ko doon defee saa boo dajeeg nit jàppal ni moo la ko ëppale daje googu nag bu amee ba noppi ñu seet nu ñuy def ba amal kër gi njariñ xëy na nag mënuma koo détaillé waaye mbir a ngi nii moo xam ne buñ ci jàppee ba mu taxaw gis naa ko ci yàlla ne danañu amal njariñ lool ndax lii am dafa bari démb damay téyel nit kuy tari xale boo xam ne day toll ci wàcc di ma koy téyel fukki isib ak juróom am ko ma woo koo xam ne soxnaam doomi docteur Mamoun Fall dafa am gone gi maa ko tuddoon keroog bi ma jógee kër sëñ Moussa ña ngi xëy dem mu ne ma xale bi daf feebar li ko war a opérer mi ngi doon 3 millions et quelque ma boole ko benn docteur ngir ma mën koo dimbali ba xaaj bi dañ
am na koo xam ni du ma lim sëñ laat mii xam na ko am na koo xam ni am na itte joo xam ni lim bu xaw a takku la te kenn nit lañ woo moom mu ne mën na koo def boole gi bi amul yooyu fu muy amee te social bi liñ lim def ëpp na ko ndax li Cheikh Mahamadan def li sëñ Assane def liñ def lépp leen la te nag ñi nga dégg ñuy wax naan diw dafa bon diw daa nangam giñ naa ko ci yàlla ne li ñuy wax seen xol képp lañ ko teg waaye koo ci seete woon di nga xam ne ak baax rek nekk ci moom waaw li tax yonante bi alayhi salaatu wasalaam moo kenn ëpp ko fulle ndax mooy uswatul hasana bi li tax mu ni njabootam la ni ku yëkkati benn baat teg ko ci derub baat bu ñaaw teg ko ci derub sa mbokk julit loo defete ci lu baax du ko nangu sëñ Saliou muy ni woon teg lu ñaaw ci kenn ci njabootam day mel ni da ngaa jëli sisu di ko dagg ba noppi nag ñun wax dëgg yàlla war nañuy xoolaat suñu waxin ak suñu jëfin te xam ne lépp liñ bëgg mooy ànd lépp lu ñuy boole ci wax lépp lu ñuy boole ci jëf kattan gi ba dajalee rek tële dàqu loolu rek mooy si itte waaye sant nañ baax Cheikh Mahamadan yéen ñi organiser lii ak nu ngeen def ba organiser sant nañ baax. aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki julli di mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziaraat fii ci résidence Serigne Touba Khadimou Rassoul tey nag ndaje mi nga xamante ne nii amaloon nañ ko fi le 29 janvier ci 2022 bii ñu nekk social Majmahun Nurayni fii fawaa'idi daarayni ci jiital Serigne Mahamadan jiite ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñoom la ñu àndal liggéey bi ci njiital sunu jëwriñ Serigne Abdou Ndiaye ak mbooleem mbokki jëwriñ yi ak mbokki taalibe yi ñu teewoon fii tey ngir feddaliwaat ngir yeesalaat liggéey bi nga xamante ne ni ci la ñu nekk muy liggéey Serigne Saliou Mbacké di jàppalante ci sunu biir ak di taxawante ci sunu biir ñu tudde ko social Majmahun Nurayni fii fawaa'idi daarayni tey jii nag li ñu fi dajale woon mooy waxtaane waat liggéey boobu gën koo jëmmalaat gën koo sàmmaat gën koo jëmale ci kanam moo taxoon ñu daje fi tey mbokki taalibe yi dagg seeni yitte yëpp ñëw teew fi ci teewin wa gën a rafet ñu soññaat suñu bopp ci sunu liggéey boobu nga xam ne nii moom lañu fi Serigne Saliou Mbacké bàyyil ñu war koo wéyale ci anam gëm gën a rafete moo tax ñu woowoon mbokki taalibe yi ngir fas yéene soññaat mboole mbokki taalibe bi fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew ba liggéey boobu ñu gën koo wéyale gën koo fonk gën koo saxal fépp fu waay nekk ba tax na kon ñi ngi sant ñëpp ñi fi teewoon ak ñi nga xam ne amoon nañu yéene teew te yàlla dogalul seenu teew waaye fu ñu mën a nekk dañuy jàpp ne ci ndimbalal sunu mbokki taalibe yi nga xamante ni dañoo yor ay média teew fi danañ mën a jot ci kàddu yi mën a jot ci image yi incha allahu rabbi dañ ciy gërëm ku ci mel ni groupe Xelcom communication di ci gërëm ku mel ni Xelcom matin waaye di ci gërëm ku mel ni Xelcom net di ci gërëm waar wi TV waaye di ci gërëm Touba FM Touba FM ñu leen di gërëm bu baax di Touba Fall FM ñu leen di gërëm bu baax di gërëm bu baax Bawol Média mu mel ni kon mbokki taalibe yooyu nga xam ne nii ñoom ñëpp dañuy yëngatu ci presse teewoon fi seen teewaay rafet na ni ñu couvrir jotaay bi am na solo lool fu waay nekk da nga mën a jot ci image yi na mu gën a selle na mu gën a rafete ak na mu gën a mate kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay tey ñaan yàlla boole ñu fay ci barkeb Serigne Saliou Mbacké ñu yàgg koo taxawee yàgg koo teewee ba liggéey bi fu ñu ko yéenee àggale ñu àggale ko ci barkeb Serigne Saliou wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.